salaamaaleykum salaamaaleykum Macky Sall Sall naka tey maa yaa ngi ci jàmm naka njaboot ba kenn wëppul ma yow naka Mariem nu mu def ba mi ngi ci jàmm naka Zamou du yéen a ngi koy dégg mi ngi ci jàmm bu baax rek moom na teel a ñëw ndax mu jàpp leen carton yi wallaay Achim Macky Sall ak njabootam gi ñoo xorom rek oui ma am nga 2 minutes sa temps am nga xam nga bruit bi ginaar léegi de ñëpp a koy lekk Sénégal ñëpp ay lekk ginaar am nañ ci accident réew mi daa commencé neex de réew mi daa tàmbali neex oui ma s'il vous plaît kañ ngeen di dem ñun de le 2 bi lañ bëggoon a installé wu le 2 bi de ci lañ bëggoon a dugg pale xam nga nag kañ ngeen jàppoon pour dem yéen waaw bu dee pare ngeen seeni carton ak seeni yëf seeni kii camion man ngeen jël seeni bagage may ñu suba samedi sax dañuy set setal samedi ak dimanche dañuy set setal réew mi daal wallaay Achim fenn dootu tilim fenn dootu taq ñeey were ngeen seeni yére defar seeni walis ak yëpp bu leen fi bàyyi dara mokket yeeg yëpp mën nga ko jël yóbbaale ñeey ak Sall ay golo gi moo xorom rek